auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyoob jullit ak mbokkum jullitam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu dikki fas yéene àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi waaye mbokki xadiisu tey bokk si xadiisu xudsi yi borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa izzati laa ajmau ala abdi xawfayni wala ajmahu lahu amnayni iza amanani fi dunya aqaftahu yawma alqiyama wa iza xaafani fi dunya amantahu yawma alqiyama mbokk yi borom bi subhanahu wa taala nee na maa ngi giñ ci sama màgg wa izzati giñ naa ci sama màgg man yàlla ne jaam bi duma boole si moom ñaari tiit waaye tamit duma boole si moom ñaari kóolite ne fekkee ne àdduna ji mu nekk dafay ragal yàlla goo xam ne tax na xelam dalul bu ëllëgee moom mooy bokk si ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit waaye fekkee ne àdduna ji mu nekk nag xelam dem si yàlla taxu koo tiit benn yoon bu ëllëgee moom mooy bokk si jàmm yi nga xam ne dañuy daldi tiit kon mbokk yi tey la guddi ñaar fukkeel ku ci julli juróom ñetti rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni lim mboolem lu nit mës a def ci lu baax te dees na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te dees na ko musal ci lëndëm ko bàmmeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naqtaru ya allah